asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi mbokki jullit ñu ngi di siyaar jox seen wàccuwaay yéen ñëpp wax nag kilifa gii suñ seex mi daa jóg ngir dimbali leen yéen jaam ñi nga xam ne yéen a nekk ci tolof mu dimbali leen ci lu yomb dafa leen si xewal ci lépp nag waaw dafa leen si xewal ci lépp di wax ne mbirum lasaraar bi ñu def moom ci sonn di ci yëngu jaral nañu lu nekk moo tax ñu yaakaar ci am lu nekk ba tax na daal képp ko am jafe-jafe àdduna boo ñëwee ci ñoom suñ borom mën na laa dimbali teggi la yooyu jafe-jafe lu mel ne ku ñàkku dépasse suñ borom boo ñëwee fii suñ borom mën na la see dimbali ku bëgg am jëkkër ku bëgg am soxna